da nga fexe ba boobu doos doy la bu la doy rek paakaa ngi fi. Asalaamaaleykum. moom du ma ko mën tey ana maam ko maam ko yegg si na nga def nag maa ngi fi alhamdulilah moom tey moom naaj ba laa tàng kay alhamdulilah fii la nekkoon léegi bi tonton Seye xaaral ma xoolal la ko ci néeg bi waaye génnul fii la nekkoon waaw demal baax na nit a ngi fi de nit a ngi fi. bu fekkee nit a ngi fi da nga génn man la. kooku. man la jarul nga xam kan la sax man la. man la Sayer. ma yeggale ma yeggale. waaw baax na ba nga génn xamoon nga ne tey tànn suuf jaan si suuf yàgg-yàgg dana ndaje yàgg naa la tëru waaye tey moom doo ma rëcc lu wóor gis nga mam ko amul àggale amul wax amul dara juróomi weer a ngi yoo xam ne fayoo ma léegi nag tey moom du ma génn fii te da fayoo ma lu leer laa la wax it te am na foo ko teg yoo xam nga ma man xam naa la. laaj Sayer waaye yow nii noo ko mënee yow it yaa ngi fëgg mënal na nit a ngi fi ngay insister di fëgg su la yàlla joxee tuut da nga ciy dimbalee kër gi ma dëkk ci yokku la wàññiwu la kër gi ma bañ cee dëkk yokku la wàññiwu la te nga cee jaamu yàlla ba ma dëkk ci kër gi di kor-koral lu ma am jox la ba keroog muy mat. Cheikh gis nga li ma la bëgg a xamal mooy man ba may liggéey di denc yaa ngi liggéey di yàq te yow am na loo xamante ni waroo sama diggante ak yow li weer laa la wax nag tey nag du ma génn fii moom te fayoo sama xaalis ah damaa sës. comme wax naa te nga tëcc taxaw fi nga taxaw waaye dama lay ñaan bu ci kanam yi tuuti naa jokkoo ak Baye Sidi suy décanter situation bi nga may gis sa kër tey balaa jant bee so di nga ma gis sa kër ma indi la sa xaalis. ah yaa ko wax de. maa ko wax. maa ngi dem nag suñu noddu timis fii la may fekk fii laay jullee tey te bu soobee su ma ñëwee da nga ma jox sama xaalis maa ngi dem nag. moom xaju fi. waaw soxna Kelle gis nga ko. waaw gis naa ko waaw génn buloon. waaw jërëjëf moo ko génn buloon baax na jërëjëf jërëjëf waay merci beaucoup. ah seen mii àdduna jay na ko yor lu ne gàññ nga war a dimbalee nga ni mukk àll mukk rek sës rek ci ne doo dimbali kenn sa bopp rek nga yëg waaye nag àdduna balance la de tey mën nga moome ëllëg sa morom moome waaye waat naa ko ci li may bëgg a waat ni bu doon man mii de nii mu doxaleeg man. Purchase your tracks today. yow waaw yow ku bon nga. ah ci la. yow naka laay nekkee ci douche bi di def samay xaajo. nga yabal Sayer ci douche bi ba may fëgg. yow da ngaa foog ne yow yaa gën a yeewu nit ñi yow. yow da ngaa saf dem douche bay dem douche. yow lu la ci wóor tonton Cheikh bi nga dégg moo tax nga dem tëju si douche bi maa ko wax ba mu neex. yow xam nga yow nit ku bon nga yaa ma gën a nekk nit ku bon yow nee naa la dama la waxoon bu fi indi nit
ngay jaay dëgg bopp ak ës ne danga maa indi loo yaay sa turandoo xooma sa jarbaat yow képp ku fi dugal ci kër gi boo làkkatoo ma weeje la yow Kéwé sàcc bi laa lay wax ne la wóop mi ngi nii yow kon Kéwé man su ma doon jaay ay dorog ak genre yooyu ay yamba kon nii nga may weejee daal ñu ñëw jàpp ma waaw yow essayé ko rek yow essayé dem jaay yamba rek nga xool déedéet dama la weeje yow taaxuraan bu rëy laa lay may ci digg dëkk bi wóopoo wóop sàccee ngi ni ñëpp di door xeer di door ay cour loolu laa lay def yow waaw yow Kéwé yow xoolal gis nga maag yow ci kër gi waaw may ma nga naa ma naa la mosa naan na sëng bi laa wax boo ma maytuwul jant bi fii mu toll balaa sowi jee Ndakaaru ca géej ga naa la tëral jéggi sa ndéew yow kan ngay tëral jéggi yow mbete man xam naa damaa amul man ay góor yi baax ay góor yi am doole li Pape Diouf naan góor day dëgër yow bés boo ma tëralee dootoo ko doole man maa am biram ci kër muy sama góor am Baye Mbodj ci kër muy sama góor Abdou waxaalew ma ko laa yow boo ma tëralee dinañ la tëral ba keroog ngay gijë dégg yow fu ñuy waxalee ay waxu tëral yow doo bandi danga koy jàng te yow nee naa la yow loo bax ma ñeer ko yow kon foofu nga tolloog man foofu laa tolloog yow lu ma baax nga ñeer ko ba mu neex yow de di nga ñeer ba sa taat dar nga tàkk jëppët ci kaw taal bi yow waaw yow li ngay jéem wax ne essayé ko waaw loolu baax na essayé ko dañ cee yeggagul waaye wóor na sëñ Abdou Karim borom makarimal ak laa lay giñal de bis buñ ca yeggee nga xam ne lépp dëgg la naan àggali ko boo koy àggali ma la koy delloo yow nee naa la doogu yi boo ma koy delloo ma la koy rukas yow ñëwal sa uppukaay nag bu ma uppati boo taxawee mu ëpp la ba ëppaat la sàcc bu bon bi nga doon fay sa nawle yi fii laay dëgg sa xol te kenn du àtte fekk ma ci biir ma fekk la ci biir boo ma fekkee ci biir naa dëgg sa xol ba nga réglé man du ma xeex ci biti yow xam nga ne duma la saaga ndax kii ko bu koy du ma yow xoolal amal fit ba fekk ma ci biir duma la fekk ci biir yow xam nga ne xajuñu ci biir yow xam nga ne xaju yow ñëwal fekk ma ci ëtt bi yow xam nga ne xajuñu ci néeg bi yow kay fekk ma ci néeg bi rek ma effacé sa rëdd baay comme baba jolli Purchase your tracks today.